الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw am joxe suñu wàll ci li nga xamante ni moom mooy séminaire bi. lu ñu cërale woon moom mooy wax ci manhaju ahli sunna fi taazimillahi wa tawxidihi, mooy doxalinu ahli sunna ci màggal yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal moom borom bi subhanahu wa taala. lu si njëkk mooy dinañu indi manhaju ahli sunna wal jamaa ci màggal yàlla ak di wéetal ko, mooy jéegu yu ñu def ci di firi li nga xam ne ay aaya yoo xam ne day aju ci màggal yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal. jéego yuñ ci def tàmbale ci saxaaba yi ba ña topp seen ginnaaw. ñaareel bi ñu indi ay téere yi nga xamante ni ahlu sunna wal jamaa dañ ko bind ngir radd ñi nga xamante ni dañuy tuutil yàlla borom bi subhanahu wa taala, feeñal ci li nga xam ne moom mooy màggaayu borom bi subhanahu wa taala. ñetteel bi ñu indi ahlu sunna ay téere yoo xamante ni dañ ko taalif ngir leeral li nga xamante ni moom mooy màggal yàlla borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal. naam, comme lu njëkk moom mooy ahlu sunna wal jamaa rahimahullah. bu ñu waxee ahlu sunna la shakka ni dañuy tàmbalee ca saxaaba yi di wàcc ba ci suuf, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo jiitu ci ahlu sunna, moom mooy saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim. yenn ci ay aaya yi nga xam ne ak i nusuus yi nga xamante ni dafa aju ci tawxid, ñoom saxaabatul kiram dañ koo leeral julli ñi ba ñu mun koo comprendre, ndax ci comprendre boobu la ñuy mën a tasee loolu leeral ko doomu aadama yi ba doomu aadama yi xam ko bañ koo jaxasee ak leneen. misaal boobu lu si njëkk waxu borom bi subhanahu wa taala, wa maa yuminu aksaruhum billah illa wa hum mushrikuun. mu ne ñu bëri ci ñoom duñu gëm lu dul dañuy bokkaale yàlla borom bi subhanahu wa taala. naam, aaya bi boo xoolee dafa làmboo ñaari xeetu tawxid, muy tawxidul rububiyya ak tawxidul uluhiyya. mooy ñu bëri ci ñoom duñu bokkaale yàlla lu dul ni duñu gëm lu dul dañoo bokkaale yàlla. ibnu abbas, mujahid ak ikrima ak ñeneen dañoo def ay taxawaay yu am solo ci aaya bi ba aaya bi ñu mun cee déggee ñaari pàccu tawxid. mu ne ñu bëri seen màggal yàlla, seen wéetal yàlla, wa maa yu'minu aktharuhum billah, seen wéetal yàlla moom mooy yàlla rek moo bind, moo sàkk, maanaam ci jëfu yàlla dong. moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind montagne, moo bind leneen ak leneen. ànd ak loolu màggaluñu yàlla ci ay jaamu. ànd ak loolu nag bu ñuy jaamu dañuy bokkaale yàlla ci ay jaamu, dañuy jaamu yàlla di jaamu seeni xërëm. boo xoolee aaya bi dafa moo njëkk a leeral ñaari tawxid ni am na ñaari xaaj, ndax ibnu abbas rahimahullah ak yeneen ndongo bi ñëw ci ginnaaw ñi nga xam ne jël nañ ci moom nii lañ ko firee taabi'uni ikrima mujahid ak ñeneen ne borom bi subhanahu wa taala aaya bi liñ ci déggee moom mooy moom borom bi subhanahu wa taala gëm bu ñu gëm borom bi mooy ay jëfam, waaye ànd ak loolu dañoo weddi li nga xamante ni moom mooy jëfu yàlla borom bi subhanahu wa taala. ñaareel bi mooy ci nusuus yi ba tey borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci alquran mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu boobu nag ñu bëri dañoo jàpp ni moom mooy xeetu jaamu, da nga koy jaamu julli di woor, loolu soo ko defee rek baax na. ànd ak loolu tamit mën nga bañ a màggal yàlla ci tawxid, mën nga bañ a wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala. moo tax ñoom bañ ñëwee dañoo leeral loolu daal di koy firi. ku ci mel ni Ikrima ak ku ci mel ni Abdahak ak kalbi
ak ñeneen ak ñeneen ak daxaak ñu koy toxal ci ibnu abbas waaye nag loolu dese naa wër dañoo firi illaa li ya'buduun ne luy waxidoon bind ma nit ak jinne lu dul ñu màggal ma di ma wéetal comme foofu noonu dinañ subha bu bëri bi nga xamante ni naroon na am foofu ndax ñu bëri dañoo jàpp ni loolu rek moom mooy yàlla daf ñoo bind ngir ñu jaamu ko jaamu boobu mën nañ ci bañ a déggee tawxid ñu leeral asli bi ñu ne déedéet asli bi moom mooy lan moom mooy tawxid moom mooy ñu daal di koy gëm daal di koy wéetal maanaam bañ koo bokkaale ak leen ñaareel bi moom mooy loolu benn la ñaareel moom mooy li nga xamante ni moom mooy ki nga xam ne moom mooy ibnu mas'ud radiyallahu anhu ci beneen aaya boo xamante ni aaya boobu day leeral li nga xamante ni moom mooy màggaayu borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal ibnu mas'ud radiyallahu anhu dafa wax ci benn aaya mooy taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum mooy ñëw leen ma wax leen seen borom subhanahu wa taala lu mu tere ci yéen borom bi lu mu ko njëkkee an la tushriku bihi shay'an ngeen bañ koo bokkaale ngeen wéetal ko ibnu mas'ud ba mu ñëwee ci aaya bi dafa ne aaya bii nii ku bëgg a gis nenkaana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moom la tëjee nubuwaam mu ne na liir aaya bi moom mooy nenkaane mooy màggal yàlla borom bi subhanahu wa taala te aaya bi mu tuddee ay 10 ci ay ndenkaane lu mu ko ubbee moom mooy màggal yàlla mooy kaay leen ma wax leen lu seen borom maanaam dogal ci yéen li nga xamante ni moom la chartante ak yéen moom la bëgg ngeen topp ko lu mu ci njëkk a wax mooy allah tushriku bihi shay'an bu leen ko bokkaale ak lenn comme gis nga naam comme màggal yàlla la njëkk a fi ibnu mas'ud mu ne lii de moom mooy ndénkaane yàlla ndénkaane yonte bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam mujjantalam ci la nekk ñaareel moom mooy ibnu mas'ud ba tey moom mu ne al iqtisaadu fi sunna xayru min al ijtihaadi fi l bidaa moom mooy góorgóorlu am dara meññal dara ci sunna moom mooy gën ngay góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy bidaa ibnu taymiya rahimahullah wala ibnu manda yaakaar naa ba muy wax ci tawxid moo dafa indi athar bi ndax ñoom bu ñu waxaan sunna ñoom salaf dañ ci daan dugal lépp sunna dañ ko daan dugal ci tawxid dugal ci li nga xamante ni moom mooy iman dugal ci li nga xamante ni moom mooy aqida naam beneen bi moom mooy ñoom salafu saalih dañ daan wone li nga xamante ni moom mooy seeni màggal yàlla borom bi subhanahu wa taala ci seeni way yi nga xam ne dañ ko daan woy ci seeni way yi nga xamante ni ñoom dañ ko daan woy ku ci mel ni Abdullah ibnu Rawaha kenn la ci saxaabatul kiram yoo xamante ni ku munoon woy la ku xamoon chér la ku déggoon arab la bokk na ci ay waxam yu ci bari soo ko seetloo ay waxu màggal borom bi subhanahu wa taala moom moo ci fees bokk na ci yooyu mooy wax bu mu wax ni shahidtu mbokk yi maa ngi jéglu baal leen ma dafa am ku duggoon Abdullah ibn Rawaha bokk na ci cheram li nga xamante ni Ibnu Kathir indi na ko ci al bidaaya wa nihaaya ci màggal borom bi subhanahu wa taala ak di ko wéetal Abdullah ibn Rawaha mu ne shahidtu bi anna wa'da allahi haqqun wa anna an-naara mathwa al-kaafiriina wa anna al-arsha fawqa al-maa'i taafa wa fawqa al-arshi rabbul aalamiina mu ne wa taxmiluhu malaa'ikatun kiraami malaa'ikatul ilaahi sawimiina mu ne man kat seede naa ni yàlla digam dëgg la wa anna naara lii nga xam ne moom mooy safara boobu de moom mooy jëmukaayi yéefar yi mu ne wa anna al arsha fawqa al maa'i taafa te arash kat ma nga ca kaw ndox
loolu xadis ñëw na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wa kaana arshuhu ala al ma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla borom subhanahu wa taala kataba maqadir al xalaiq qabla 50,000 sana wa kaana arshuhu ala al ma hakada ci maanaa xadis bi yàlla ba mu dogalee dogali summa kataba al qalam fa qaala uktub mu ne ko bindal maa huwa kaa'inu ila yawm al qiyam mu bind xalima ne ko bindal lépp luy am ba keroog yawm al qiyam da cee teg ne wa kaana arshuhu alal ma arasham mu nga nekkoon ca kaw ndox ko arash ci kaw ndox la nekk ko Abdullah ibn Rawaha muy màggal yàlla fii ne yàlla borom bi subhanahu wa taala mu nga ca kaw arash tiim lépp wa fawqa al arshi rabbul alamina tiim mbindaa foon yëpp comme kooku moom moo gën a màgg lépp nga xamante ni gis nga ko ci kaw suuf naam léegi ñu daal di ñëw ci salaf màggal buñ doon màggal tawxid ci radd bi nga xamante ni dañ ko daan radd képp koo xamante ni day jéem a tuutil borom bi subhanahu wa taala lu si njëkk mooy bu ñu delloo ci li nga xamante ni moom mooy asalafu saalih képp koo xam ne da daan ñëw ci waxam luñ ciy feeñ moom mooy tuutil yàlla dañ daan radd ngir màggal ci borom bi subhanahu wa taala bokk na ci wax ci yooyu noonu mën nañ ci tudd ñenn muy aljahmiya ñoom ka ko jiite mooy Jahmu Safwaan wax bi nga xamante ni moom moo gën a siiw ci ñoom ca la ñuy wax moom mooy ni yàlla mënul wax maanaam laazim wax bi loolu la ñoom nee nañ yàlla du wax nee nañ yàlla bu waxee dañ ko ñëw ak mindeef waaye résultat bi xam nga lan la résultat bi moom mooy yàlla ku tële la parce que boo nee yàlla mënul wax rek mooy def nga yàlla ku tële mooy def nga yàlla kon Ibnu Taymiyya waxee ne def nañ yàlla mu nekk ku muuma ndax kooku ku tële la ndax ñun ñëpp xam nañ ni ki nga xam ne mënul wax ci ñun kooku dañ koy def ki nga xam ne ku manqué la am koo xam ne ku manqué la du nekk ku mat ci ñun te loolu day manqué la yàlla borom bi subhanahu wa taala comme loolu joxoo dayoo yàlla comme loolu gàkk-gàkk la ci tawxidul asma wa sifaat gàkk-gàkk la ci wéetal yàlla ci ay turam ak ci ay melokaanam imam ahmad rahimahullah dafa bind ab téere tuddee ko ar-raddu ala al-jahmiya wa zanadiqa ar-raddu ala al-jahmiya wa zanadiqa bind benn téere tuddee ko radd jahmiya yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy az-zanadiqa naam ndax ñoom wax buñ doon wax noonu dañ cee seetlu tuutil yàlla borom subhanahu wa taala muy téere bu barkeel boo xamante ni moom ñëw na ci màggal ci yàlla daal di tudd ni yàlla borom subhanahu wa taala ku mat sëkk la ay mbiram mbir yu mat la nekkul koo xamante ni ku tële la ba léegi ci ñooñu al jahmiya keneen ku ñu wax ad-Daarimi moom mooy borom sunna am na sunan bu ñuy wax sunanu Daarimi Usmaan ibn Saïd ad-Daarimi dafa benn téere radd ci Bishrul Marisi Bishr benn waay la moom daan wax waxu jahm di wax ni yàlla ku tëlal ci wàllu wax ne alquran lu ñu sàkk la maanaam yàlla waxu ko da koo sàkk foofu noonu ad-Daarimi da koo radd ñu tuddee ko raddu Usmaan ibn Saïd ala al-kaadib al-anid fi ma iftara ala Allah fi at-tawhid raddu Usmaan ibn Saïd ala al-kaadib al-anid fi ma iftara ala Allah fi at-tawhid mooy tontu bu Usmaan ibn Saïd tontu kaadib al-anid mooy Bishr ci la mu sosal yàlla ci tawhid maanaam tawhid bi nga xam ne moom la gàkkal borom bi subhanahu wa taala ak di màggal borom bi subhanahu wa taala ibn abi hatim Abdurahman ibn abi hatim bind na ab téere tuddee ko ar-radd ala al-jahmiyya moom it mu ne tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy jahmiya yi nga xamante ne ñoom dañoo tuutil yàlla wax ni yàlla moom mënul wax mu bind ci téere màggal ci borom bi subhanahu wa taala feeñal ci li nga xam ne moom mooy tawxidu asma wa sifaat wéetal yàlla ci turam ak ci ay melokaanam naam comme lu ci mel ni ki tamit doomu imam ahmad di abdullah ibn imam ahmad bind na ab téere tuddee ko as-sunna wa raddu ala al-jahmiya
li nga xamante ni moom mooy téere bi sunna raddu jahmi yi nga xam ne ñoom dañuy tëlal yàlla ne yàlla borom bi subhanahu wa taala moom du kuy wax mënul wax. niki noonu ibnu manda rahimahullah bind na ab téere daal di koy tuddee radd alal jahmiya daal di ci toot ñi nga xamante ni ñoom ñooy jahmiya yi ci tëlal bu ñuy tëlal borom bi subhanahu wa taala ne borom bi nekkul ku mën a wax. comme salaf dañu amoon ay rudud téere yoo xam ne dañ ci daal radd nit ñi ngir màggal ci yàlla borom subhanahu wa taala ak wéetal ko moom mooy téere yi ma tudd nii. niki noonu fàtte naa imam as-Sijzi moom it bind na ab téere tuddee ko ar-radd ala man ankara al-harf wa sawt dañuy radd ñi nga xam ne ñoom dañuy wedd ci yàlla ni du wax ci lettre ak son dañuy wedd ci yàlla ni du wax ci lettre ak son dañuy tëlal borom bi subhanahu wa taala ci wax na yàlla moom ay waxam nekkul ci li nga xam ne moom mooy lettre ay son maanaam ci laazim wax na yàlla moom ku tëla la ci li nga xamante ni moom mooy wàllu wax. naam ñi ngi noonu jabriya yi ba ñu ñëwee jabriya ñenn wax la ba ñëwee ñoom dañoo tëlal yàlla ñoom màggaayu yàlla dañ ko xaw a manqué nee nañ noonu alqadriya nee nañ ñoom yàlla borom bi subhanahu wa taala moom amul lenn lu muy dogal ci doomu aadama maanaam doomu aadama lépp lu mu def rek moo ko dogalal boppam yàlla amu ci pouvoir te loolu laa shakk ni loolu gàkk la ci borom bi subhanahu wa taala gàkk la ci loolu tuuti yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax loolu moom wax ko moom mooy yow am na lenn li nga xamante ni gàkkal nga ko nee nga yàlla borom sax màggaayam des na ndax yàlla mënul dogal ci nit dara nit moom amul pouvoir ci doomu aadama ku ci mel ni ibnu Umar moom moo la njëkk a radd rahimahullah ibnu Umar moom moo la njëkk a radd ba nee na sax ñoom su ma daje woon ak ñoom ci yenn riwaayaat yi ñuy wax ni ba daf leen takfir ñenn ci salaf tuxal ne ñoom ñooy yahudu umma bi al Buxaari balaa Buxaari sax imaamu Shafii radd na leen niki noonu ki nga xamante ni moom mooy ibnu Sirin moom it mu radd leen ci loolu ci wax jooju noonu ñuy wax ku ci mel ni ibnu Manda moom it mu radd leen ci seen wax yooyu ñu wax leeral seeni neen Abu Ubayda al Qasim ibnu Salaam moom it daal di leen radd ci wax jooju noonu al imam al Buxaari moom it daal di leen radd ci wax yooyu leeral li nga xamante ni moom mooy seeni njumte. ñaareel bi moom mooy salafu saalih ridwanullahi alayhim dañoo bind ay téere ci di màggal borom bi subhanahu wa taala ak ci ñu koy jox li nga xamante ni moom mooy dayoom ngir leeral ci li nga xam ne moom mooy tawxiidu borom bi subhanahu wa taala. lu ci mel ni ci téere yooyu mën nañ jël at tawxid bu ibnu Xuzayma rahimahullah. ibnu Xuzayma daa bind ab téere tuddee ko at tawxidu fi isbaati sifaati rabbi azza wa jalla. téere bi téere la boo xamante ni téere la bu salaf di dellu ci wéetal yàlla ci ay turam ak ci ay melokaanam ndax ibnu Manda rahimahullah yàlla da ko ibnu Xuzayma afwan rahimahullah yàlla da ko defal tawfiq ci li nga xam ne moom mooy téere bi ndax téere bi ci indi mbooleem melokaanu borom bi subhanahu wa taala yoo xam ne ahlul bidaa dañ koy dàq di gàkkal borom bi ci wéetal ko ci ay turam ak ci melokaanam dàq ci moom ay melokaan mu daf indi melokaan yépp bu ci nekk mu daal di koy delloo ci li nga xam ne moom mooy nusuus lépp lu mu indi rek ne lii melokaanu yàlla la dañ ko cee war a wéetal dañ ko cee war a màggal da ko indil dalil ci sunna daal di koy teg. moo tax ñenn ci ñoom ahlul bidaa yi nga xamante ne ñoom dañuy dàq li nga xamante ne moom mooy màggaayu yàlla wéetal yàlla ci ay melokaanam téere bi dañ ko tuddee téere shirk la ku ci mel ni al imam ar-Razi. naam comme foofu noonu ibnu Xuzayma bind na benn téere di màggal yàlla ci borom subhanahu wa taala ci ay melokaanam. niki noonu ibnu Manda rahimahullah
bind na ab téere moom it tuddee ko at tawxid. ibnu manda bind na ab téere tuddee ko at tawxid di ci leeral li nga xamante ni moom mooy borom bi subhanahu wa taala màggaayam ci ñetti tawxid yi muy tawxid lu mu gën a laal nag moom mooy tawxidul asma wa sifaat, mais làmboo na tamit lenn ci tawxidul rububiya ak tawxidul uluhiya. comme ibnu manda rahimahullah téere boobu mu bind tawxid téere la boo xam ne borom xam ni dañ ci dellu bu baax a baax ci ni ñuy wéetalee yàlla ak ni ñuy màggalee yàlla borom bi subhanahu wa taala. li noonu salaf bind nañ ay yeneen téere lépp aju ci wàllu tawxid ak màggal yàlla, lu ci mel ni as sunna bu ibnu abi asim, as sunna bu imam ahmad sharhu sunna, noonu as sunna bu al marwazi rahimahullah nekkoon nango ci imam ahmad, as sunna sarixu sunna bu imam at-tabari, am na as sunna bu imam al xalaal rahimahullah, am na tamit as sunna bu al muzani, al imam al muzani moom shafii la, mu bind moom it ab téere boo xamante ni da ci leeral li nga xamante ni moom mooy pas-pas ci leeral tawxid ak màggal borom bi subhanahu wa taala. ku ci mel ni ba tey ci téere yooyu al ibana an usul diyaana bu abul hasan ashari, waaye abul hasan ashari lii ginnaaw la, ginnaaw ba mu delloo ci manhaj ahlu sunna, ginnaaw ba mu tuubee dellu ci manhaj ahlu sunna. am na as sunna bu al barbahari rahimahullah, téere bu gàtt la waaye mu leeral ci lu bëri ci màggal borom bi subhanahu wa taala. ash-sharia bu al téere boo xam ne ash-sharia la tudd bu al ajuri, niki noonu al ibana al kubra ak as-sughra bu ibnu manda, niki doon kitaabul iman bu ibnu manda, téere bu iman ci ibnu manda nga xam ne da cay leeral li nga xamante ni moom mooy nu ñu waree gëmee yàlla ak màggal yàlla borom subhanahu wa taala, radd ci ñi nga xamante ni moom mooy muxaalifuun yi alxawaarij ak ñeneen. ibnu abi zamanin moom it am na benn téere tuddee ko as sunna di ci leeral li nga xam ne moom mooy tawxid ak màggaayu borom bi. al-Lalaka'i bind na téere tuddee ko itiqaadu ahli sunnati wal jamaa. abu nu'aym asbahani bind ab téere tuddee ko al xujja fi bayaanil mahajja di ci leeral li nga xam ne moom mooy paspasu tawxid. al imam at-Tahawi ci aqida boobu di aqida taxaawiya nga xam ni da koo bind xaaj ko ci tawxidul rububiya ak tawxidul uluhiya ak tawxidul asmaai wa sifaati, di téere boo xam dañ fay dellu ci wàllu asma, ci wàllu ñetti xaaju tawxid yi, téere bu ñu dellu ci wàllu ñetti xaaju tawxid yi, mu feeñal ci li nga xam ne moom mooy màggaayu borom bi subhanahu wa taala. naam al imaamu taxaawi cheikh islam taymi rahimahullah bind ay téere yu dul jeex ci di leeral màggaayu borom bi subhanahu wa taala ak di ci radd ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul bidaa, ndax bépp téere boo xam ne da ci radd ahlul bidaa rek mooy ibnu taymi rahimahullah da ciy leeral li nga xam ne moom mooy màggaayu borom bi subhanahu wa taala, ba sax ci la bindee lu bëri ne ñii di weddi melokaanu yàlla dañoo bëgg a tuutil yàlla, mu leeral ci ñii naka la ñuy tuutilee yàlla, mu leeral ci nag bu ñu saxalee luy mën ahlu sunna wal jamaa naka la ñuy màggalee yàlla, lu ci mel ni daru taarud, lu ci mel ni bayaanu talbisil, téere mu bind bayaanu talbisil jahmiya. Majmul fatawa boo fa demee gis fa lu bari. radd chia yi ci minhaju sunna ci tuutil bu ñu tuutil yàlla ni dafa juum ci risaala bi, waroon ko jox Muhammad, waroon ko jox Ali, daal di koy jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yu bari yu mel noonu. naam ba tey ci salaf ci téere ñu bind ci tawxid wàllu màggal yàlla bëri na. alxakami ci maarijul qabul mooy borom sullamul wusul du jeex. ibnul qayyim ci téereem boobu di madaariju saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga xamante ni dafa leeral lu bëri ci tawxidul uluhiya ak li nga xamante ni moom mooy wéetal yàlla ci ay jëfam ak wéetal yàlla ci ay turam ak ci ay melokaanam. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah moom it am jéego yu rëy yoo xam ne def na ko wallahi ci leeral li nga xam ne moom mooy màggaayu yàlla ak wéetal ko. daanaka mboolem téeram te duuru xawla zalika, mboolem téeram ci mën nga ne ci loolu lay dox. bokk nañ kitaabu tawxid
nga xamante ni da cee leeral ñaari xaaju tawxiid yi leeral ci màggaayu borom bi subhaanahu wa taala ci muy tawxiidu rububiyya wéetal yàlla ci ay jëfam ak ci ay jaamu yu ñu koy jaamu muy kitaabu tawxiid téere boo xam ne amul kenn ku ko si jiitu nu mu ko taalifee ak nu mu ko organisé amul kenn ku ko jiitu aaya xadis léeg-léeg waxu salaf aaya xadis waxu salaf ci lu muy saxal ba tey moom Abdul Wahab kashfu shubhaat ab téere boo xam ne da cee leeral neenu bokkaalekat yi ak seeni lënt xamal leen yéen seen lënt yi ngeen di indi ak ñii ngeen di jaamu wala si yàlla yelloo wuñ ko yàlla rek moo ko yelloo ndax màggaayam alqawaidul arba téere bu tënku la boo xamante ni ci ay quelques pages la matul fukki page waaye mu leeral ci ñeenti règle yoo xamante ni day dem ci tawxidu rububiyya ak tawxidu uluhiyya niki noonu al usulu thalatha téere boo xam ne téere bu ñu xam la al usulu thalatha rahima moom itamit bind na ko nawaqidul islam ak yeneen i téere rahimahullah ginnaawam ñëw na ñoom Cheikh Bun Baaz al aqida saxiha wa ma yudadduha ibnu Usaymin aqidatu ahli sunna wal jamaa al Cheikh Fawzan xafizahullah téere boobu di aqidatu tawxid ak ñeneen ci borom xam-xam yi comme ci gàttal ñoom borom xam-xam as-salaf wala borom ahlu sunna wal jamaa bokk na ci seeni ndëggat ak ni nga xamante ni noonu la ñuy màggalee yàlla ak ci di ko wéetal moom mooy ci ay wax ak aaya yi nga xam ne dañuy def effort pour firi ko nit ñi aay aju ci tawxid nit ñi bàyyi ci xel ak ay téere yu ñuy bind di ci radd ñi nga xam ne dañuy tuutal yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak ñoom seen bopp ay téere yoo xam ne dañ koy bind ngir màggal ci borom bi subhaanahu wa taala ak wéetal ci borom bi subhaanahu wa taala ak leeral ci li nga xamante ni moom mooy màggaayu yàlla borom bi subhaanahu wa taala comme ñu yem fii incha allah di jégalu ci séminaire bi ndax fan yii moom daanaka maa warul ñëw démb waaye fan yii dañoo nekk ci ay mbir yoo xamante ni wallaahu almustaan dañu xaw a manqué jot lool lu jub ci wax ji ci man la lu ci dëgg nga xam ci borom bi wallahu a'lam sallallahu alayhi wa sallam wa barik ala nabina Muhammad